kaay yi. yegg si nañ ci fas yéene dalal jaamu séeréer Seydina Omar Ba ñu ngi lay nuyu. ma lay fay Abdoulaye naka suba si. waaw ñu ngi sant alhamdulilah. Walf Quotidien lam ñu xëyee. wax ci wàllu collecte parrainage bi la wax tamit ci jeu de casse-casse gi nga xam moo ci am mu soxal candidat yi noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale yéenekaay gi su fekkente ne am na ci ay candidat yoo xam ne amuñu ay jafe-jafe ngir am parrain muy ci mel waa coalition Benno Bokk Yaakaar waa Taxawu Sénégal ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy maanaam mooy ak waa Gëm Sa Bopp ñoom seen am na ci ay candidat yoo xam ne amay jafe-jafe tax yéenekaay gi ne fi neexul ba neexul waaye jamono ci am na tal ab lambigolo gi ci am noonu la ko yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy fësal leen itamit loo xam ne yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy na ko fësal te mooy point de presse sitting ak vente aux enchères bi nga xam ne bëggoon nañ koy amal fii ci makkaana groupe Walfadjri ngir ñaawlu discrimination gi am ci aide à la presse bi lee Walfadjri côté Walf Quotidien jël maanaam groupe Walfadjri jël nañ dogal kon daal di toxandi maanaam daal di ajandi plan d'action boobulee ndax def nañ ab recours jébal kon jëwriñ ji nga xam ne ñu dénk wàllu communication ci nguur gi noonu la ko yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy fësal le mandat lam ñu waaw yéenekaay gi di la mandat ne Moussa Bocar Thiam yéen yàbbi jëmale ko ci fonds d'appui à la presse moom nag nee na nguuru Sénégal yoram nekkul ci mbir moomulee nañ jàpp ne kon état bu Sénégal dafa tax aw commission boobu nag mooy saytu xool ñan la ñu war a jox aide à la presse ba am déet kon mbir yi bu amee ci ñoom la waaye ñoom seen yoon nekku si noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale yéenekaay gi nag xëy wax si wàllu rëm di Falla Fleur bi ñu ne boo deful nag dana yàgg loolu ci kaso bi noonu la ko yéenekaay gi di la mandat xëy fësale le mandat Source A yéenekaay gi di Source A xëyee dellu siwaat ci Ousmane Sonko ak ay avocat am yi nga xam dañu bind ab recours jébal ki nga xam moo di waa Sénat di xaalis ñoom indi ci ay leeral gars yi nag nee nañ jot nañu recours boobule maanaam jot nañu sax kayitu clamé boobule léegi nag la ñuy xaar mooy waa Sénat statué ñoom nag nee nañ dañu amal ab ndaje waxtaan ci seen biir lépp daal lépp loo xam dogal la bu boobaa daañu ko bind ci bataaxal jébal ko avocat Ousmane Sonko jébal lii di waa DG noonu la ko yéenekaay gi di Source A xëy yéenekaay bi di yor ne FMI jël na dogal ne dafay lebal nguuru Sénégal lu ci tolloog téeméer ak juróom-benn milliard ci suñu koppar yóbbee waa forum civil yëkk seen cadre di sàkkoon ci gouvernement bu Sénégal ñu wax leen xaalis boobu la ci yan condition lañ ko war a décaissé noonu la ko yéenekaay gi yor xëy fësale njabootu détenu politique yi tey ji lay gën a taxaw ngir ñu bàyyi seen doom yi tëj ci kaso bi ne daal dañoo fas yéene takku taxaw jàmmarloo nguur gi ngir ñu bàyyi seen doom yi de ndax seen place du ci kaso bi noonu la ko yéenekaay gi di yor xëy fësale yéenekaay gi di réew mi ko ci jamono jooju lee njiital réew Macky Sall ma ngay défendre Afrique mu jëm ci yenn xeetu financement yoo xam moom lañ di jox ngir jëmal ci yenn infrastructure yi fii ci diwaan Afrique Macky Sall nag daanaka dem moo doon avocat africain yi yëkkati na ay kàddam kon ci kanam waa UE wax leen la nga xam moo di ay dëggam noonu la ko yéenekaay gi di réew mi xëy fësal Soleil ci xëtam waaw yéenekaay gi la Soleil tamit loolu la xëy fësal de l'histoire financement infrastructure fii ci Afrique président Macky Sall ma ngi ciy interpellé waa UE la ñu bëgg daal mooy ñu xoolaat taux bi maanaam daal taux d'intérêt bi dafa jéggi dayoo noonu la ko yéenekaay gi di Le Soleil xëy fësale yéenekaay geneen Le Peuple mu ngoog finalement moomeelu ndam si yàlla si Léopold Sédar Senghor bi nga xam ne gars yi dañu amoon yéen jaay ko finalement dafay mujjee dox si loxol Sénégal njiite réew Macky Sall kon moo jël dogal bu ni mel gannaaw ba nga xam ne dafa sàkku ci ministre de la communique ministre de la culture Aliou Sow mu dem ca barab mu dem ca France gisee ñi nga xam ñoo amoon ma bët googulee waxtaan nañu ñoom nag bu fi mu toll ni njëkk li mu ngi toll ci téeméer ak juróom benn fukk million ci francs CFA yéenekaay yi nag dañuy wax lan moo làqatu kon ci ginnaaw njaay boobulee noonu la ko yéenekaay gii di Le Peuple xëy fësal tribune lam ñëw jukki yéenekaay gii di La Tribune dafa xëyee dellu siwaat ci satisfait maanaam mbégte gi nga xam ne waa FMI fësal nañ ko jëm ci économie bu Sénégal yéenekaay gi ne il faut que waa FMI wax ñu ñoom ci yenn tànk la ñuy feccee ndax naka la koom-koomu Sénégal mën a wër péng te sénégalais ñoom yëguñu ko Sénégal tey ji la ñu gën a sonn noonu la ko yéenekaay gii di La Tribune xëy fësal yéenekaay bi di l'évidence ubbiteeg université yi ak calvaire yi nga xam ne sénégalais étudiants yi ñu koy dund jamono ji Maguette Sène Amadou Mbaye ñoom lañ joxoñ ab baaraamatuma luy njig njaaga ñooma noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale yéenekaay gi nag xëyee dellu soir ci Ousmane Sonko mi ñu ne dafa nekk comment yéenekaay gi ne cooki fin bu Ousmane Sonko doon woote finalement mujjee na koy jural musiba noonu la ko yéenekaay gi di l'évidence xëyee fësale yéenekaay geneen Direct News wax ci tànki nemmeeku yi nga xam ni Amadou Ba doon na ko am la fa la ci diwaanu Louga ba fii waxtaan ña nga fay waxtaan ndax taxawaay Moustapha Diop mooy li jaaxal ñëpp parce que ñu bari dañ jàpp ne Moustapha Diop dafa du mooy Amadou Ba ndax sax tànki nemeeku yi mu amal ci lenn ci kilifa diine yi moom Moustapha Diop daanaka fekkewu ko gars yi daal jàpp ne est-ce que nekkul tànneefu Amadou Ba mooy di poser problème noonu la ko yéenekaay gi di Direct News xëy fësal yéenekaay geneen enquête retour Karim Wade man dellu si Karim Wade fii ci biir réew mi waa presse jamono ji ña ngay balisé terrain bi noonu la ko yéenekaay gi di l'enquête xëy fësale fu mu toll daal lancé nañu ab opération ñibbisi ku ci mel ni Sada Ndiaye ñibbisi na Kalidou Diallo ñibbisi na gars yi daal donte la xamaguñu date bi Karim Wade war a dellu si waat fii ci biir réew mi waaye waa presse ñoom ñu ngi koy waajal noonu la ko yéenekaay
kaay gii di l'enquête xëy fësale laas génn gu ci opération ñibbisi ci biir parti démocratique Sénégal Sada Ndiaye mi débal dellu si na Kalidou Diallo naka noonu ñoom ñëpp daal jël nañ dogal kon daal di wuy ji wa daal di fekk si ki nga xam moo di Karim Meïssa Wade mangoog bés bi le jour Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jël na dogal ne lépp loo xam ne ay tere la dukkee te ñu def ko ci diwaanu Touba dañ koy jëfee ma ngay sax fàttali bataaxal bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké bind na ko procureur bu Diourbel ci atum 1980 di ko xamal daal tere yi daal moom la tere ci diwaanu Touba te loolu bokk na ci politique ak football noonu daal loolu bu ko gis foofu ci diwaanu Touba moo tax daal sàkku na ci alkaati yi ak gendarme yi ñu dooleel Baye Fall yi ci liggéey boobu nga xam moom lañ nekk di def noonu la ko yéene kaay gii di bés bi le journal xëy fësale fës na ci stade wax ci Europa League tey ji dañ ko fas yéene football Marseille ak AEK Athènes bu 16h45 la jotee lay doon Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye fas yéene wane seen bopp noonu war seen bopp noonu la ko yéene kaay gii stade xëy fësale Abdoulaye suñu lamb ñu mu géewal moo dulloo daanaka mbër la moo xam ne ni bu mbër mu aay la mbëru Pikine yi lée noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale ndax Modou Lo dugg na Pikine daje fa ak Laye Bey daan ko jël bu amul benn werante duggaat Pikine ñaari yoon ak Eumeu Sène daan ko jël bu amul benn werante yéene kaay gi ndax Amadou Ama Baldé mi mooy fas yéene yemale Modou Lo noonu la ko yéene kaay gi suñu lamb xëy fësale mangoog fës na Seydina Omar Ba